asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu tanshiitul wathaiq ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen balwaq di leen ziyaar di leen ñaanal tawfiq di ñaan yàlla defal ñu kooru jàmm yàlla nangul ñu sunu koor te fulal ñu yool bi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw weer wi am nañ ay firnde yu leer nañ ci ne feeñ na waaw am nañ ay firnde yu leer nañ ci ne feeñ na mbokk moom yi ñu dugal sunu doomu ndey la kër ko di gii la dëkk sunu doomu nijaay la itam moom gis na weer wi muy Salih Gueye di rakk sunu mbokk al ustaaz Ismaila Gueye kon xam nañ ko bu baax a baax moom nee na moo ci teg bëtam. am na ñeneen ñu ko gis waaye bii daf ñoo gën a leer bii moom dafa gën a leer ndax nga xam jikko ki ka gis xam ki ko gis kum doon boobu moom dafa gën a leer moom te dafa gën a matale waaw. kon képp koo xam ne jot nga ci xibaar bi na nga xam ne weeru koor dugg si na koo xam ne itam yeex ngaa lire message bi ba xëy suba itam na nga jàpp te bu ëllëgee nga fay bis waaw nañu ko defee comme ni ko yonent bi santaane ñu ngi leen di balu àq assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.